asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 UEFA Champions League bi play-off yi dal nañ koy ndar képp jamono bi ku ne xam na fan nga féetee li nga xam ne nag mooy match yi doon xew tey ji ci ñeent képp la bokk na ci Galatasaray bi nga xam doon joué digganteem ak Juventus dal di koy éliminé dafa ñàkk nag dañ koo dóor mais éliminé na ko ndax li ko waral mooy moom match ale ba dafa gañe woon score bu yaatu loolu tax tey ji mu dal di ciy génn match tey bi 3-2 la ko Juventus dóor voilà ndax prolongation sax la ñu mujj Galatasaray dafa dóoroon ñi nga xam ne ñoo di waa Juventus lu toll ci 5-2 ci aller ba retour bi tey ji Juventus dal di koy dalal dóor ko 3-0 ñu dal di tolloo 5-5 kon lay doon voilà léegi nag ñu dem ci li nga xam ne mooy prolongation ya foofa nag bañ ca demee ki nga xam ne moo la ñu wax Victor Osimhen dal di marqué li nga xam ne mooy bit bi nga xam ne moo dal di yàqal ñi di waa Juve maanaam bit boobu rek dal dina leen jox li nga xam ne mooy ndam ngir ñu jàll waaye nag yemuñ ca ki nga xam ne moom la ñuy wax Alper Yilmaz dal di marqué ci 119 minutes muy ñaari bal kon 3-2 la match bi mujjee jeexee lépp dafay dem ci li nga xam ne mooy 7-5 Galatasaray bu kii di Ismail Jacobs mooy am 7 contre Juventus bi nga xam ne 5 la am kon loolu moo leen dal di qualifié loo Galatasaray dal dina jàll ci lii di huitième de finale yi wala boog quart de finale voilà huitième de finale ci huitième de finale la ñuy toll. yeneen match yi nga xam ne doon na xew nag bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Paris Saint-Germain doon joué diggante mag ñi di waa AS Monaco dañoo témboo 2-2 waaye nag dafa fekk Paris Saint-Germain moom jiitaloon na ci aller ba ndax match bu njëkk ba ñoom Paris ñoo gañ woon 3-2 kon loolu tax tey jii bi ñu match ñu la itam moom moo daal di mujjee qualifié Monaco nag dañoo am li nga xam ne mooy carton rouge te loolu bokk na ci sax li nga xam ne moo leen yóbbee lii di gàllankoor yi le ndax ñoom ñoo jiitu woon dugaloon nañu waaye nag ki nga xam ne moo la jox Mamadou Koulibaly mujj am li nga xam ne mooy ab carton rouge Paris Saint-Germain ñëw égalisé voilà yemul ci mu daal di dolli beneen Monaco itam daal di ñëw dab ko ci li nga xam ne mooy dernière minute 2-2 waaye nag ca lañ yem ñu daal di dénk maam tembo 2-2 waaye bu ñu demee ci li nga xam ne mooy score bi aller bi ak retour bi bu ñu ko cumulé dafay am li nga xam ne mooy 5 moom Paris ñii di waa AS Monaco am li nga xam ne mooy 4 kon Paris mooy mujjee jàll ndax moo ëppale benn bal looloo tax mu daal di jàll ci lii di huitième de finale yi bu dee Real Madrid nag moom dafa daal di dénk maam dóor moom itam ñi nga xam ñoo di waa SL Benfica ndax kat daf koo dooroon xam ngeen aller ba 1-0 tey ji encore mu dalal ko daal di koy dóor 2-1 match la woon boo xam ne ñii di waa Benfica tey ji ñoo njëkk a dugal voilà mel ni dañoo ñëwoon voilà pour jël li nga xam ne mooy seen revanche ndax ñoom sax day li Real Madrid nekk nii yëpp ñoo leen ko yóbbee ñoom ñoo leen dóoroon ñu daal di dem ci li nga xam ne mooy barrage yi yàlla nattu leen ñu dajewaat Real Madrid nag profitoo ci daal di koy dóor aller ak retour ki nga xam ne nag mooy Rafa Silva moo njëkk a dugal ci li nga xam ne mooy but bu njëkk pour ñi di waa Benfica 14 minutes waaye nag ñaari simili rek lañ ci teg kii di Tchouaméni daal di ñëw égaliser yemuñ ca kii di Vinicius Junior daal di marqué ci 80e minute muy 2-1 kon Real dafa dóor aller retour ñi di waa SL Benfica ñoom daal di nañuy toog ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi match boobale nag am na yu bëri ci xew bokk na ci ki nga xam ne mooy Marco Asensio bi nga xam ne dafa mujjee dégg nga maam am lii de daal ay méttit wala boog gaañu-gaañu ñu dal di koy takk ba mu dëgër yóbbu ci hôpital ya ci biir match bi voilà gannaaw bi nga xam ne daal tëboon na di mbëkk ab bal daal di dégg nga maam daje ak ki nga xam ne moom la ñuy wax kooku ñuy wax Camavinga voilà waaye nag gaañante wuñu sax ndaxam waaye bi ñu dalantee daal ba yegg ci suuf xëy na ni mu dalee ci suuf moo mitti moom kooku di Marco Asensio wala Raúl Asensio mooy défenseur bi voilà moom la ñu daal di koy yóbbu ci li nga xam ne mooy hôpital yi ndax kat dégg nga maam dafa nekkoon ci moment boo xawoon doy waar boo match bi métti na te moom fi mu tëdd mënu fee jóg mu mel ni daal dañ ko doon rawale voilà mujjee nañ ko rawale kon ci li nga xam ne mooy hôpital yi moom kooku di Raúl Asensio ci biir jongante gi am na nag kii di xibaar yi wax ne maanaam fi mu ne nii maanaam am nag dalandi na voilà maanaam daal nekkul ci li nga xam ne mooy ak danse xam naa ne dinañu topp mbir mu ci amee yeneen xibaar dinañ ci dellusiwaat waaye daal li ëpp solo mooy Real moo mujjee gagné kon 2-1 contre club boobu di SL Benfica. beneen match boo xam ne xewoon na tey jii bokk na ci yi nga xam ne ñoom la ñuy wax Atalanta bi dal di dóor ñi di waa Dortmund dal di koy éliminer ndeysaan ci dernière minute gannaaw bi nga xamee ni kat tey jii ñi di waa Dortmund ñoom ñoo jiitu woon laataa ñuy dugg ci match bi ndax ñoom match aller ba dañoo gagné woon 2-0 retour bi tey jii foofu la ca Italie lañ ko doon footballé Atalanta dal di dégg maam dab ñi di waa Dortmund ba jiitu ko sax Dortmund dal di koy mujjee dab voilà ci 75e minute ñu dal di dem ci li nga xam ne mooy 3-1 kon da ngay gis ne dañoo tolloo ku ci nekk am li nga xam ne mooy 3 but ñu dooran dem ci li nga xam ne mooy prolongation yi waaye daal ci li nga xam ne mooy dernière minute rek foofu la ñu am ab penalty boo xam ne sax dégg nga maam jur na coow waaye daal loolu mooy li nga xam ne moo dal di génnee Dortmund ñii di waa Atalanta dal di koy dugal jamono bi ñoom ñoo mujjee kon qualifié ci li nga xam ne mooy lii di huitième de finale yi kon ñeent match yooyu moo xewoon tey jile léegi nag club yi nga xam ne ñoo qualifié ci Ligue des Champions ci huitième de finale yëpp yii la fukki équipe yi ak li nga xam ne mooy juróom-benn la 16 équipes voilà Arsenal ak Bayern Munich Liverpool Tottenham Barcelone Chelsea Football Club Sporting Portugal ak Manchester City Real Madrid Paris Saint-Germain Newcastle United Atlético de Madrid Atalanta Bayer Leverkusen
Galatasaray ak Bodo. voilà kon moo ngi noonu maanaam juróom-ñetti équipe ñooy jàlloon juróom-ñetti équipe dal di dégg maam daje ci barrage yi wala juróom-ñetti équipe dal di génne ci barrage ya fekk ji leen muy 16 équipe lii mooy li nga xam ne moo xew jamono bi nag li nga xam ne mooy match yi affiche yi mënaguñu ko xam waaye nag mën nañu leen wax ku ci nekk ana kan moo lay xaar ndax ku ci nekk mën nañu jàpp ne kii nga war a dajal wala këlay maanaam ñaari équipe bokk na ci géntug Luis Enrique gi mel ni mu ngi waaj doon dëgg gannaaw bi nga xamee ne moom li mu doon ñaan mooy daje ak équipe bu mel ni Chelsea Football Club mel na ni loolu mu ngi bëgg a doon dëgg ndax kat fi mu ne nii ñi waa Paris Saint-Germain moom ñaari ñi rek la mën a am ci jamono bi la muy Chelsea wala Barcelone kon Paris moom lu ngeen loo ci mën a dégg moom mën nañu jàpp ne huitième de finale yi match am moom nit ñi dinañ ko seetaan ndax kat foofu mu am match bu rëy digganteem ak Chelsea Football Club muy revanche pour moom ndax Chelsea moo ko doon ci lii mondial des clubs bi wala Barcelone te yéen ñëpp xam ngeen diggante Paris ak Barcelone at yi li ñu dajee voilà mel ni xaw na bari donte ne nag gis nañu ne ñii di waa Paris Saint-Germain xëy na ñoo mujjee am ndam voilà wa at yi mujj yi mel na ni daal ñoom ñoo féetoo kaw ci jamono yu yàgg nag gisoon nañ fi ay remontada yu garaaw yu ko Barça doon def kon affiche bu mel noonu gars yi dinañ ko xaar en tout cas ñii di waa Chelsea Football Club wala Barça képp kenn ci ñoom la ñii di waa Paris mën a am ci jongante yooyu la bu dee nag ñii di waa Galatasaray moom Liverpool moo koy xaar wala Tottenham Real Madrid Manchester City moo koy xaar wala Sporting Portugal Man City Real Madrid nag at yi moom xam ngeen ne li ñuy daje bari na lool ren sax daje nañu de pourtant ren daje nañu daaw jëkk daje nañu dañuy daje ci Ligue des Champions bari na waaye nag fi mu ne nii Sporting Portugal wala Man City foofu Real am kenn ci ñoom bu dee Atalanta moom nag ñi di wax Arsenal la koy xaar wala ñi di wax Bayern mënu ci ku mu ci jël rek Bayer Leverkusen daal di jël keneen ki Bayer Leverkusen moom itam Arsenal wala Bayern mënu ci moo koy xaar Bodo bi fi nekk nag di lakkal li nga xam ne mooy équipe yu mag yi moom Man City wala Sporting lay xaar kon bu Real jëlee kenn ki moom mooy jël keneen ki moom Bodo bi nga xam ne démb xam ngeen ne mooy équipe bi éliminé Inter de Milan dooroon na fi Manchester City dooroon na fi équipe yu mag voilà mu jumul Atlético de Madrid la wala am na équipe yu mag yoo xam ne door na leen fi moom Bodo mile jamono bi nga xam ne mën nañu ko jàppee ab bëy ci biir bukki ndax équipe yi fi nekk yëpp ko ëpp tur waaye nag mu ngi toj li nga xam ne mooy Europe kon moo ngi noonu moom City koy xaar wala Sporting Liverpool wala boog Tottenham ñoom itam kenn ci ñoom la Atlético mën a am waxoon nañ leen ko démb mu mel ni Atlético de Madrid foofu mu duggaat Angleterre ak lu mën a xew voilà donte ne ren ji dugg na fa ñaari yoon te jëlewu fa ndam Liverpool wala Tottenham moo koy xaar Newcastle United moom nag Barcelone moo koy xaar wala Chelsea moom itam am na liggéey bu rëy bu dee Barça ñoom ñaar dèjà daje woon nañu ñoo bokkoon ci li nga xam ne mooy phase bu njëkk bi ñoo bokkoon li nga xam ne mooy aw yoon daje woon nañu Barça dóor ko match bu métti woon sax waaye bu ko amul itam dina am Chelsea Football Club boobu itam benn derby lay doon voilà derby boo xam ne ñaari club bu anglais lay doon te loolu nag nekk loo xamante ni lu ama am solo la match bu nar a neex waaye kon mu ngi noonu lii mooy li nga xam ne mën nañu ko jàpp ci jamono bile nag bu ñu xamee ana kan ku ne kan ngee daje officiellement xëy na dinañ ci dellu yaakaar naa ne mbir moom fi mu ne jëfewul ku nekk xam nga ne kii moom bu daje wala kii kee rek lay daje lii moo xew ci jamono bile li nga xam ne mooy round of 16 boobule Pape Gueye l'international sénégalais nag jamono bii moom Manchester United dañ ko bëgg Pape Gueye bi nga xam ne moo nekkoon suñu héros ci mondial CAN bi nga xam ne weesu nañ ko moo marqué woon bi tax Sénégal gagné lii di poulet jamono bii di toj Villarreal di def ngan di match Manchester United bëgg na ko ñoom gannaaw bi ñu nekk ci yoon tàqale ko ak Carlos Enrique Casemiro bi nga xam ne mu ngi ci yoon di dem ndax kan moom xam ngeen contrat dafay jeex si te du prolongé dafay dem ñii di waa Manchester United nag bëgg nañu ko indi moom kooku di Pape Gueye te pare nañ ci teg nag xaalis bu takku bu toll ci 52 millions bu ñu sukkandekoo ci taskat duñ koy xem moo toll ci 39 milliards ci suñu xaalis takku la waaye Pape Gueye jar na ko ndax kat moom voilà am na xarañte lool kon Man United jamono bi ñu ngi ci tànkam Sadio Mané l'international sénégalais moom tey ji dafa marqué ci match boo xam ne doon na dox ñoom waa Al Nassr seen digganteeg équipe bi ñuy wax Al Najma ci loolu ji Saudi Pro League kon Sadio Mané joué na ci match boobu waaye daal dina ci dugal ab but loolu fi gënoon fes gars yi way leen topp Sen Sport 220 ans